Ndiaye ñu koy wax madame Gueye. Madame Gueye yow tamit jabar chauffeur nga? Waaw jabar chauffeur laa. Ñu fekk la ci waañ ñi ngeen toogal seen jëkkër. Waaw xam naa lu ngeen def xeeb ko de. Waaw luñ def xeeb ko parce que ñoom lu ñu am rek du change mérite la barki Seigne Saliou ndax ay jàmbaar lañ chaque jour dañuy fayit ndax seen jaboot bugguñu ku leen yab suñ sañoon seen i jabar ñoo fiy gën seen i yaay dañuy dëkku dëkku waay bu baax ndax loo am rek sante ko sa ay waajur te balaa lenn ñoom dañoo fonk seen ay waajur ku ci mel ne sama góor Ousmane Gueye wax dëgg yàlla am amul morom ndax ndaanaan la ci biir góor ñi daal loolu rek laa mën a wax ñi ñu def nag bu leen mer. Bés bi mu woote bés bi tey ngir ñu ànd booloo lan ngay wax ci loolu? Di leen wax ne leen Khadim ma koy wax mention spéciale rek parce que lii yombul boole ay nit dajale ñëpp ndax li ñu wax olof nee na ku boot bu ki xaj baw la du ñàkk dina dégg wala nit wax te du teree mu ngi jàpp ñëpp boole def leen ñëpp muy seen jaboot di tamit sargal Pathé Gueye bu baax a baax ma Pathé Gueye tamit wax dëgg yàlla nit ku baax a ngi noonu di sant tamit Pawa mi ñu fekk si ak soxnaam lii ñu def moom dara daaxu ko wax dëgg yàlla am kontaan nañ bu baax a baax ndax métier bi yombul fanaan ci tali bi yendu ci nga xam ne boo ñëwee sa kër temps bi nga war a passé sa njaboot sax doo ko am ndax sonn loolu it dafa metti waaw ñu ngi leen ñaanal and bi rafet nañ ko rafetlu nañ ko torop même am xalaat yéen tamit ñoom waaw loolu ñu ngi ciy xalaat bu baax ñu ngi ciy tamit waxtaan parce que sànq doon ñu ngi ci mujjee waxtaan ak gars yi ñu naan dañoo bëgg ñu def benn groupe ñun jabaru chauffeur yëpp def benn association naan xama nu ñu ko mën a waxee xama jànguma nag waaw kon nag loolu yëpp daal xeetu boole la rek waaw ñu ngi leen lu ñu munte wax suñ borom kër ñoo tax ndax ñooñu jàpp ñooñu teete ñooñu teg si yoon bi tamit ba lii lépp mën a am ñu ngi ziar ñëpp ku lim juum. mais ñii kii dañ naan jëkkër chauffeur jëkkër gëm nga loolu ah. chauffeur jëkkër njëkkante la. waaw ku ko amin moom nga bëgg ku ko amul moom nga bëgg. sama mag yi laay jàppale jàppale sama chère yi sama papa chauffeur la woon sama mag nekk ay chauffeur tey ñu def seen fête rek ma ñëw jàppale leen def seen xeetu baax baax rek ah jëg gi def nañ ba mu baax de macha allah def nañ ba mu baax xool nañ li seen jëkkër yi bëgg ñu def ko kon lépp baax na. macha allah yàlla na ko yàgg teewee rek kenn bañ a manqué. kontaan na ubbil ko solo ubbil ko solo marinade bi yow ma xool. waa lii marinade la. waaw. asalaamaaleykum man la Soda. ñu gën maa xam si madame Wade. waa Cheikh Pa Wade. waa. yow jëkkër chauffeur nga am. jëkkër chauffeur waa. voilà tey gis na chauffeur yi ñoo xewle. ñu fekk leen ci waañ bi. ah sa fooy moom wax dëgg yàlla amuñu benn problème wax dëgg yàlla gars yi jàpp nañ ci affaire yi teel naa pare xam nga rek sa fooy moom suñuy garmi lañ defar leen bañ baax rek organisé yaa ma gën a xam waa dëkkandoo yi ñëpp ñëw jàpp ci affaire moom macha allah laf ca doa waa di ñaane suñu jëkkër yi luñ mën ren sa ëllëgee ñu mën lu ko ëpp ndax kenn amu seen fay wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ daal sa fooy fanaan ci tëli bi yéenu ci tëli bi ndax seen i jabar ak seen i njaboot waaw sa fooy moom ki amul seen fay ku xool seen jabar yi xoolaaleen ñëwuñu dara namuñu dara moodu moodu bàyyi ki yeneen bi sa fooy daal ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér luñ mën ren si déwén nañu mën lu ko ëpp si bàyyi ki yeneen bi dund ba seen doom di leen yóbbu màkk ndax sa fooy kenn yóbbu leen liggéey lañ xam ñàkk jaruñu ku xool seen jabar yi xoolaaleen waaw di ñaan daal ñëpp daal sa fooy yëpp yàlla may leen gudd fan ak wér lafa leen cat. waaw waa comme añ waa ñun de moom macha allah nag moom ko xool xoolaat ko gën nañ seen nag bu rëy bu baax ñu defal leen seen mis wi saaf pompiteer bi xam nga soble saa ngi nee di baar jëlal ma làq jëlal ma làq bi mari nañ ko ba mu baax yaa ma gën a xam waa sa fële daal ñu leen ñaan a gudd fan ak wér waa laf cat daal laf cat ndax lii moom daje rek la waa ñoo ngi nii xamante ñu xamantewul woon affaire bi neex ba dee ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla na jëm kanam tey la première bi ku ñu ngi ñaare affaire bi jëm kanam am yokkute bañ am benn wàññeeku ñu ngi koy ñaan ci barki Khadim Rasoul yàlla na ko yàlla def kontaan lool comme ni ko xale yi waxee rek ñu topp sama ginnaaw jëkkër moom jëkkër sëfoor a jëkkër maa la ko wax ñoom dong la nag du leneen. Wade président bi Pa Wade nekk suñu mag nag baax lool ndax ñun suñu papa chauffeur la moom mu ñëw jaar ci ay tànka macha allah baax nag alalam boolewu koo kenn
man mom may fété wo man ciat dama bëgg bëgg ba nga xamanteni si moy lolu ñing leen sant di leen gëreum ndax yëkëti njit jox ko nit lolu dafa for dara fayuko taw mom lu mu am rek dañ nan ci kanam ma sha Allah borom xolu jama bi deug neexul ñëk ju du ñëk baax taw neewul kenn bonal nak waaw lolu ëpp na amne li mom lu rafet la ma sha Allah ñing koy rafet lu bu wër di leen ñaanal rek and bi yag lool nak seeni jabar tamit and ko mu nekk lu rafet ñu leen ñaanal dal fuñu bëgga egg rek yalla na leen fa yalla eggalé yalla jappalé leen defal leen xéewal yu baawaan saawaan en tout cas dal ñewu ñu benn li mom jëkëri safor yombul kuko amul wuti ko ñi doon organiser tay moy soxnaay sefor ci di soxnaay sunu grand di soxnaay sunu nijaay di soxnaay sunu ñep taxaw nak ci bisi parce que ñom tamit bi seeni borom keur joge yaafu suñu taxawun ci gannaaw te lu fi organisation tay ñoko ñom ñoko def kon soxna nday ci turu ñom ñep adja sali mom moy president bi waye joxna la cadeau gi wa nga sadd ci ay cadeau rek assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñing leen di ziaré bu baaxa baax di leen nuyu di nuyu le groupement bi ñu ngi leen di nuyu ñom ñep di leen gërëm di leen ñaanal yalla and bi yag dal ñi ngi ñaan and bi yag torop ci barke sayidina muhammad ñi ngi gërëm suñu borom kër tamit di leen sant ndax li tamit lo rafet la di gërëm president mom tamit di ko ñaanal yalla taxawayam yag mom tamit xalé bu neexa jur la xalé bu ñak ki ñaan la ku baax la ñing leen di nuyu bu baaxa baax nak di ziaré ñepp di ziaré soxna Sali ñing koy commencé ci mom mu joxal ñuko jigen ñepp ñi ndokkel suñu borom kër yi di leen ñaan ak guddu fan ak wër yalla doli leen seeni wërsek doli man man yi content nañ trop suñu xol sedd na ndax safor bi mu amé ba légui li tay la ma sam jabari safor yi dajé ni ak jëkëri safor yi dajé ñu waxtaan togu ay añu baax gis nga añi dem la dem marché ñu nak soxna Sali duggu defar suñu añu baax gis nga añ yi gis nga lepp lepp doyna waaw ñu def nak bam baax waaw waaw kay nuyu na ñepp sant ñepp di leen ñaanal yalla wër ak guddu fan ak wër may li lañ dem ba suñu njabot diko def dal yalla nañ yalla may guddu fan ba suñu njabot diko def ñing leen nuyu di leen ziaré di leen wax ne la ñak am jëkëri sa fa wooru.